nga lakkee kaamilu alquran bi incha allah bu la yàlla jéggalut noonu la lay lakkee ci biir sawara. jigéen gii nga xam ne benn xale bu jigéen la bu dëkk Amérique ñu koy wax Valentina Gomez dafa yàgg noonoo lislaam waaye yegg na ci jël kaamilu alquran bi taal ko ngir jublu koo toroxal doyadal ko wane ni yéen jullit yi ak lislaam dama leen a déclaré guerre. moom sax moo nekkoon candidat républicain yi ci état bi nga xam ne mooy Texas. am na élection primaire yoo xam ne sax bi nga xamee ni moo teewaloon parti républicain yi fee ci Texas moom Valentina Gomez daf ko perte am 7,5%. waaye ak bonom ak yéesam yegg na ci ni fii ci Texas dinaa fi éliminer l'islam ba mu jeex takk éliminer fi jullit ñi. loolu moo tax léegoo-léeg jullit ñi di xaw a am jafe-jafe ci état yu mel noonu. kon jullit ñëpp nañu xam ni xale bu jigéen bii nga xam ne mi ngi cosaanoo ca Colombie nekk ca réewum États-Unis di Valentina Gomez nekk ku siiw ci noonoo l'islam yegg na ci jël kaamilu alquran bi jël lu mel ni fital tiire ko taal ko ngir noonoo goo xam ne da ko noonoo l'islam wax ne yéen jullit ñi yéen l'islam déclaré naa leen guerre. ba noppi nag mi ngi ko dugal ci comptam bi nga xam ne mooy X muy Twitter foofu la ko dugal ba noppi boole ca ay waxam yu ñaaw di wane ni fii ci Texas dana fi éliminer l'islam dana fi éliminer jullit ñi te loola dafa yàgg ci moom noonoo goo nga xam ne moom la noonoo l'islam. kon képp kuy ab jullit nga xam ni déclaré nañ alquran guerre déclaré l'islam guerre déclaré jullit ñi guerre donte loolu tubaab bi yàgg nañ ci waaye kii moom li mu koy yàgga noonoo tey moom da cee gën a féttéerlu da cee gën a radical. dama ni képp kuy xeex l'islam wala ngay xeex alquran xamal ni ci coobareel yàlla doo am ndam ndax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun. jàppal ni nii nga jële kaamil alquran bi di ko jéem a lakk ngir jublu koo toroxal su la yàlla jéggul ba nga dugg ci l'islam ëllëg noonu ngay lakkee ci biir sawara jurul sonn.